waaw mbokk yi nga xamante ne yéen a ñuy toppaat seen site bi di Bichri Ngabou TV waaw comme ni leen ko waxee loon sànq si Baye Ndiaye rek mooy noonu tey ñu taxawaat ki nga xamante ne kenn di ko présenté kenn TikTok muy Cheikh Abdou Nougoum borom Nougoum lan taxawal nii moom kenn di ko présenté kenn waaye macha allah sabab bi nga xamante ne borom dogal na sama jëmm ju xeebu ji ñëw na te it fekk maa ngi koy fekkee di dund nekk ci sama jàmm incha allah saa bu sëriñ bi jotee ndigal rek dinaa fexee def le tout pour bokk ci ñiy jëfee ndigal lool li ma fekkee yëpp daal ñëw naa ci am ci mbégte nag lool rek laa def kontaan ci lool wax dëgg yàlla. waaw ban mbégte ban cant ngay beral sëñ Cheikh Mbacke Lo rek waaw di ko sant di ko gërëm di ñaan rek sëñ Cheikh Mbacke man noonu koy ñaanal ndax doomi ñay kenn du ko ñaanal rëy moom bu fi yàggee rek lépp dana mat ndax sëñ Cheikh Lo nga bu ñëwaatoon lu mën a xew sëñ Cheikh Mbacke du defaraat ab toogaayam moom ndax lam ko bàyyi woon ci la nekk te lam ko diggoon ci la nekk kon nag ñu ngi koy sant di ko ñaanal bu baax ndax jiital gi mu ñu jiital ñun rusuñu ci rëccuwun ko wax dëgg yàlla mën na sëkk kilifa lépp lu waaye xew la ci zahir wa baatin mi ngi ciy taxaw kem kattanam kon ñu ngi koy ñaanal moom Lo mësi rek ndaam suñu borom kattanal ko yàggal ko fi moom njaboot gépp barke Cheikhul Khadim macha allah Cheikh Abdou Nougoum kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñun waa équipe bi di la sant di la gërëm di la ñaan nga fekki ko ñu yàgg fee daje ay at si barkeb Cheikhul Khadim Cheikh Abdou macha allah kon mooy noonu leeral am solo yooyu nga xam ne doon na ko def Cheikh Abdou Nougoum comme mbokk yi comme niñ leen ko waxee rek nii la ñu ànd ak yéen tool bi ba mu jeex tàkk wane liggéeyu bi nga xamante ne moom la Serigne Mountakha Mbacké moom lañ koy bayal kon mbokk yi moo ngi noonu ñoo ngi leen di wax nañ leen ay xuq la ñuy dugg di leen wan mbir mi kon nag mbokk yi nañ ko xamee noonu rek si kanam tuuti danañ duggaat tamit am ñun leen wanaat yenn kilifa yi ñu dénk leen